asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziyaara ñu ngi leen di baal xaq ñu ngi leen di baalu xaq ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daara ni ñu koy sàkku ci yéen mbokk yi tey dañoo indi ak yéen ci gént wan ginnaaw nit wala nit wan la ginnaaw wala ngeen wanante ginnaaw ñaare nag lu mel noonu mën naa firndeel ak dëddale mooy ab liggéey ba dox seen diggante ba yéen ñaar du ngeen mane loolu nag des na ko def ñaar ñuy ànd ngir tàqale leen moo xam jëkkër ak jabar la moo xam leneen la te muy lu ñaawa ñaaw dëddale daal fu muy baaxe mooy ñaar ñuy ànd ci ak mooy yàlla nga tàqale leen wala kenn koo xam ne ku bon la kii ku baax la te buñu àndee kooku bu ko bon ko dana yàq ku baax ki nga tàggale leen ngir yàlla loolu moom mënees na ko dégg ba tey gént ko dana tekki ñàkk déggoo dana tekki ak ñàkk juboo dana tekki ab safaan dana tekki luy génn ci say loxo bu fekkoon ne da ngay listixaar yaari nit wala nga leen di ñaanal nga gént ñu wanante ginnaaw ñoom ñaar loolu mën naa nekk ab def buñ leen def maanaam mën naa nekk ñu dëddale leen booy ñaanal nit tukki wala nga gént yow ci sa jëmmi bopp nga génn dëkk ba wan ko ginnaaw di dem loolu ak tere la dañ lay xamal ne dëkk boobu du sab dëkk yu mel noonu nag buñ la ko wanee ba yeboo nga tey ca def ca nànk ba tey bu fekkoon ne da ngay listixaar sëy mu xam ab sëy la diggante góor ak jigéen moo xam ba tey ñaar ñu bëgg bokk liggéey ndax loolu it am ànd na nga gént ñoom ñaar ñu wanante ginnaaw loolu day tekki ak ñàkk déggoo bu fekkee ab sëy la bay ba nga tey ca boo ci duggee mën ngeen a dem ba ci biir ngeen tàggoo bu fekkee ko bëgg a bokkal liggéey la moo xam société moo xam lu mën a doon wala bokk nga bokk ko jël ba tey loolu it ak ñàkk déggoo la ku tawat na ku feebar bu fekkee dafa gént wan ginnaaw këram di dem loolu mën naa tekki tawat ja day na yàgg ci moom lool mën naa nekk it dig bu jege ci moom nekk ak génn àddina koo waxal ba tënk wala nga siñanteeg moom accord wala ngeen déggoo ci dara diggante jaay ak jënd wala diggante jëflante ak bu mën a doon nga gént mu wan la ginnaaw di dem loolu ak war la mën naa bu fekkoon ne li ngeen tënk la mën naa teppeku bu fekkoon ne li ngeen juboo la mën na caa génnaat bu fekkee nag fi nga nekk di fa liggéeyee moo xam société la moo xam bureau la ak fu mën a doon nga gént sa kilifa maanaam sa patron wan la ginnaaw mën naa tekki léegi tey ngeen am ay jafe-jafe bu fekkee da ngeen am ay jafe-jafe nga gént ba tey mu wan la ginnaaw jafe-jafe yooyu ñaare du gaaw a lijjanti ko kilifa ak réew nag lu mel ni président ak yu mel noonu bu fekkee dafa gént taxaw di wax mbooloo mi wan ko ginnaaw loolu mbooloo mu ko wan ginnaaw la bu deful ndànk ca palam googee du ca am jàmm mukk bu fekkoon ne lu mu doon xëccoo lu mel ne élection la mu taxaw di wat mbooloo mi wan ko ginnaaw élection yooyu da koy ñàkk du ko gañe ak folli ko la ci moom na ci bàyyi xelam bu baax ku gént saw fas wan la ginnaaw di dem soxna sooy tàggoon la bu fekkee fas bu jigéen la wala boog muy jëkkër jooy tàggool jula wan ginnaaw bu fekkee fas wu góor la ku gént ci biir gént nga am gétt moo xam géttum nag la rawatina moom nga gént gétt gi wan la ginnaaw di dem loolu ay ati bekkoor yu ñëw ci yow la ak ñàkk la ci lu wër kon mbokk yi nii lañ dajale woon ci gént wan la ginnaaw moo xam nit la moo xam jur la ak yu mel noonu takk-takk yi nag dana la dimbale ci nga am ci ak dégg-dégg kon ma lay fàttali ngay wéy di abonné ci chaîne bi ndax bokk na ci li koy dundal bokk na ci li koy yëkkati ak di tasaare vidéo yi